asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ki fi nekkoon njiitu réewum Tchad di Hissène Habré te fu mu nekk nii caabi féete ko gannaaw wócculikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy jottali ay kàddu yi nga xam ne moom la soxnaam si di Fatim Raymond Habré daal di fësal démb ginnaaw ba mu nekkee ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM moom mu daal di xamle ne kii di jëkkëram di Hissène Habré Macky Sall ci boppam moom moo daal di fësal wax ne dinañu ko génnee ci kaso te tànk nag feebar baa ngi wéy di lëmbee fii ci mim réew moom duñu ko fa delloowaat ji kon su fekkente ne nag jëkkëram delluwaat na ca kaso Fatim Raymond Habré di xamle ci biir jolikaay bii di Sud Quotidien ne li ni mel du dëgg du yoon kon dañoo daal di jalkati kàddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi daal di fësal ba léegi ci wàllu googu mu daal di ci yokk di xamle ne nag ba ñuy génne sax jëkkëram ji foofu nga xam ne moom mooy ca kaso ga ñu ko tëjoon boobu limu ñi am feebar bii di coronavirus ñu ngi tollu woon ci téeméer yu tegal ñaar fukk tey ji nag ba mu amee lu weesu juróom benni junni nit yu ko am delloowaat nañ ko nag foofu nga xam ne moom mooy ca kaso moom nag di Fatim Raymond Habré di fësal ay kàddoom jëmale ko nag ci njiitu réew mi ngir mu daal di jàppale nag jëkkëram ba ñu daal di koy yóbbuwaat fa li nga xam ne nag moom mooy jëkkëram ba keroog nag mbas bi di Covid 19 di fi jeex autolikaay bi di Vox Populi it di ñëwaat ci ay kàddu yi nga xam ne kii di Fatim Raymond Habré moom mi nekkoon ganub émission bii di objection fii ci biir rajo Sud FM daal di nu koy fësal démb moom la muy ñaan moom mooy jëkkëram ñu daal di koy bàyyi foofu nga xam ne nag moom mooy jëkkëram ba keroog nag feebar bi di fi jeex tàkk ñu ñëwaat ak autolikaay bii di Sud Quotidien ndaxte ñu ngi ñee xamal ne budget bi ñu war a doxalee nag ci atum 2020 bi daal suñu maytulee nag bas bi di Covid 19 dina ko gàllankoor bu baax a baax ndaxte loi de finances rectificative bu atum 2020 mi nga xam ne nag ci 17 juin lañu ko tàmbali yenn ci ay koppar yi nga xam ne nag dañ ko cee soxla fi mu nekk ni nag mënaguñ ko cee am loolu dina indi nag ay rëq-rëq yu metti ci wàllu koom-koom autolikaay bii di Tribune moom di laajte kañ la ñuy ama sax remaniement bi nga xam ne nag fan yi yëpp daal ñu ngi koy ruumanaat suñu naataangoo ci kay bi di Tribune di dem bay wax sax ne ci wàllu gouvernement bu bees boobu nga xam ne ñu ngi koy séntu Macky Sall dina ci dugal ñenn ñoo xam ne dañoo bokk ci biir l'opposition bi li am ba des moom mooy ne am na yenn ci ay joriñ yoo xam ne li leen wóor ba wóor moom mooy daal ne seen poste ministre moom duñu ko ñàkk tey duñu ko ñàkk ëllëg autolikaay bi di li quotidien mi ngi ñuy xamal sax ne dina am yenn ci ay joriñ yoo xam ne bu ñu paree ci Covid bi daal dinañ ci am ay njeexital yu am solo suñu naataangoo yi daal di lim ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye wante it Mohamed Boun Abdallah Diallo Aminata Touré ak tamit Alioune Badara Cissé dund gi nga xam ne dañu ko doon séddale ñi nga xam ne bas bi di Covid 19 daf leen di indil ay gàllankoor réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi koy waaja ndar keppe te pourtant nag séddale boobu de fukki fan ak juróom dong de lañu ko waroon a defee wante colikaay bi di réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne weesu na ñetti weer mbas bi di Covid 19 di wéy di lëmbe fii ci biir Sénégal culikaay bi di Libération du ñu xamal ni léegi daal dinañuy weesu juróom-ñetti junni nit yoo xam ne am nañu feebar bi di coronavirus mu am nag ci lu tollook juróomi junni yu tegal ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn yuñ ci fàcc ba ñu wér péng mu des ñaari junni yu tegal juróomi téeméer ak ñeent fukk yoo xam ne ña ngay saytu ba léegi seen wér gi yaram limu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci mbas bi di Covid 19 ñu ngi toll ci téeméer yu tegal ñeent fukk ak juróom-ñett démb askan bay yeewoo fa li nga xam ne moom mooy ca jilax wàccoon nañu nag ci mbedd mi ndaxte ñoom la ñu gëm moom mooy Babacar Ngom te mu jiite Sedima daf leen a nax ba nangu seeni suuf li ñuy bëgg moom mooy ñu daal di leen koy delloowaat ci ni mu gën a gaawee loolu sax moom moo tax ba ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet bi ñu dëgmal dañoo fas yéene nag jóge ca jilax ñëw ba fii ci biir Dakar daal di fi amal ab doxum ñaxtu ba léegi ci wàllu coowal suuf autolikaay bi di waa Grand Place mu ngay ñëw nag ca suuf sa nga xam ne moom moo nekk ca colline ba nekk ca yeen ñu daal di gis ne foofu maire ba di góor gi siis daf ko daal di xàjjale ba nag am ñoo xam ne daf leen ko sédd autolikaay bi di waa Grand Place di xamle ne askan ba yeewoo ca yeen nee nañu loolu moom alamuk du fi amee yokkute dina am ci njëgu dem ak dikk bi rawatina nag ci wàllu bus tata yi te loolu moom suba ci talaata ji lañ ko fas yéene tàmbali Vox Populi du ñu xamal ne dina am yokkute bu toll ci diggante fukki dërëm ba ñaar fukk goo xam ne nag dinañu ko nemmeeku ci ticket yi wante joriñ gi ñu dénk wàllu dem ak dikk bi di Omar Youm di xamle ci biir jolikaay bi di Le Soleil ne amul benn waxtaan boo xam ne jot nañu kaa def jëmale ko ci wàllu yokkute googu kon li ni mel jaaru yoon te su fekkente ne nag ñii nga xam ne ñoom ñooy dawal tata yi dañu ko nar a dëggal dina am ay daan yoo xam ne dinañu ko teg ci seen ndodd l'info tey jii di ñëwaat ci ab gëstu goo xam ne moo ngi ko def jagleel ko yenn ci ay homme d'affaires yu am solo yoo xam ne daal nemmeeku nañu leen fii ci biir réew mi te la ca ëpp nag ay murit la ñu julikaay bi di l'info daal di koy tàmbale ca Mame Cheikh Anta
Thiam Mbacké jaar ci Djily Mbaye Ndiouga Kébé ba ci Mbaye Gueye mi jiite EMG. wàllu lamb la ñu koy jeexalee ak coolikaay bii di sunu lamb di ñëwaat ci wàllu combat gi ñuy xaar ci diggante rëg-rëg ak guy gi wante suñu naatango yi ñu ngi ñuy xamal ne combat boobu dara leerugu ci ndaxte même su fekkente ne nag rëg-rëg moom nangu na ki nga xam ne de moom mooy guy gi ba léegi moom mooy xool ba xam ndax li ni mel mën naa am déet lii moo nekkoon ba tuuti ci li gën a fës ci biir coolikaay yi ñu leen di ñaanal njaxtu bés ak jàmm. Mesdames et messieurs, bonjour. Le retour en prison de l'ancien président du Tchad, Hissène Habré, malgré la forte propagation de la Covid-19 dans le pays, inquiète son épouse. Fatim Raymond Habré était l'invité de l'émission Objection de la radio au Sud FM. Et aujourd'hui, nos confrères de Sud Quotidien qui reprennent ses propos nous indiquent qu'elle s'est offusquée de la mise en danger de l'ancien président du Tchad, alors que le chef de l'État, Macky Sall, avait pris l'engagement de ne pas le remettre en prison tant que la pandémie est encore dans le pays. Et donc, Madame Habré reste convaincue que ce retour en prison de son mari, alors que la pandémie est toujours dans le pays, est dû au harcèlement indécent du journaliste de France 24 qui, à son avis, voulait arracher un engagement du président Macky Sall pour que son mari retourne en prison. Et elle ajoute même que son mari est le seul à retourner en prison. Elle dira que 703 détenus qui ont bénéficié d'une liberté conditionnelle sur la base de cette histoire de Covid-19, personne n'a été ramené en prison, sauf l'ancien président tchadien. Et toujours dans Sud Quotidien, justifiant ses inquiétudes, Madame Habré a expliqué que le chef de l'État, Macky Sall, tout comme 2 de ses ministres, ont fait l'objet d'une mise en quarantaine alors qu'ils sont supposés être dans des lieux sécurisés, ce qui ne sera pas le cas pour une simple prison à son avis. Qui plus est, elle considère que le relâchement noté et qui a été regretté par beaucoup de personnes est dans les centres pénitentiaires, où des fois le respect des mesures barrières laisse à désirer. Dans le journal Vox Populi, nos confrères reprennent également les propos de l'épouse de l'ancien président tchadien Hissène Habré, et Fatim Raymond Habré plaide pour la mise en résidence surveillée de son mari pour des raisons médicales. La pandémie de la Covid-19 a fortement impacté la programmation budgétaire initiale 2020 en termes de mobilisation des ressources et d'exécution des charges. Ainsi, nous disent nos confrères de Sud Quotidien, il ressort de la loi de finances rectificative 2020 en acte depuis le 17 juin dernier que les ressources ne sont exécutées qu'à 17,5% de la prévision de la loi de finances rectificative 2020, alors que les dépenses se situent à 30,8%, ce qui augure d'une détérioration du solde budgétaire par rapport à l'objectif initialement fixé. Depuis quelques semaines, voire quelques mois, l'idée d'un remaniement du gouvernement est agitée. Selon des informations de nos confrères du journal Tribune, le président Macky Sall a l'intention d'ouvrir son gouvernement à certains opposants pour mieux dynamiser l'action présidentielle afin d'accélérer le processus économique avec les ravages causés par la pandémie de la Covid-19. Mais, à en croire nos confrères du journal Tribune, une situation assez particulière bloque encore ce chamboulement fortement attendu. Quoi qu'il en soit, dans ce probable futur gouvernement, certains ministres sont sûrs de garder leur poste. En effet, nous disent nos confrères de l'I Quotidien, dans le cadre de la lutte contre la Covid-19, des figures se sont illustrées. Elles étaient déjà connues, mais la situation, le contexte et l'horizon présidentiel 2024 pourraient leur donner des idées et ou renforcer celles qui habitent déjà certains. Nos confrères nous parlent entre autres d'Abdoulaye Diouf Sarr, d'Aly Ngouille Ndiaye, d'Abdoulaye Daouda Diallo, mais aussi de Mohamed Boun Abdallah Dionne, de Aminata Touré et d'Alioune Badara Cissé. La distribution de vivres aux impactés de la Covid-19 est en train de prendre fin dans les 45 départements du pays. L'opération visait 1 million de ménages avec un budget de 69 milliards de nos francs. Pour nos confrères du journal Rewmi Quotidien, cette opération, prévue initialement pour une quinzaine de jours, a finalement duré 3 mois et même plus. La Covid-19 qui continue sa propagation ici au Sénégal, nos confrères de Libération nous parlent de ces plus de 8000 cas enregistrés dans notre pays, dont 5446 guéris et 2540 encore sous traitement. Le nombre de décès est chiffré à 148 morts. Dans le journal Critique, nos confrères nous parlent des populations de Djilakh très remontées contre Babacar Ngom,
comme le PDG de Sedima et qui ont organisé hier une marche. Nos confrères nous indiquent que ces populations ont démonté les arguments servis par le patron de la Sedima et estiment désormais porter le combat sur le plan national avec l'appui de la société civile. Une marche est même prévue à Dakar le 17 juillet prochain. Toujours en parlant de spoliation foncière, nos confrères de WA Grand Place se posent la question de savoir si la colline du village de Yen a été morcelée. En tout cas, cette question, les habitants de la localité se la posent aussi et ces derniers sont aussi montés au créneau en ne manquant pas de clouer au pilori le maire Gorgui Ciss lorsqu'ils ont été mis au parfum de l'attribution d'une partie de ces lieux considérés comme un totem à un promoteur. Et nos confrères nous parlent de ces 2000 mètres carrés attribués par le maire à Tahirou Mbaye. Et aux dernières nouvelles, le sieur Tahirou Mbaye a décidé d'abandonner la partie de la colline que le maire lui avait cédée. Les clients des bus Tata vont devoir casquer désormais entre 50 francs CFA à 100 francs CFA de plus pour se déplacer à bord de ces véhicules de transport en commun. L'information figure dans le journal Vox Populi. Nos confrères nous indiquent que cette hausse des tarifs qui entre en vigueur demain mardi a été actée par l'AFTU sur l'ensemble de son réseau de 82 lignes à Dakar. Cependant, le ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement n'a pas tardé à réagir suite à la publication de l'AFTU. Et selon le ministre Oumar Youm, aucune augmentation des tarifs de transport n'a été discutée, encore moins arrêtée avec les opérateurs. Et le ministre d'ajouter dans le quotidien Le Soleil que toute augmentation constituerait une infraction à la réglementation. Cependant, nos confrères s'empressent de nous dire que pour les dirigeants de AFTU, la décision n'est pas encore effective. Nos confrères de l'Info nous proposent aujourd'hui tout un dossier sur la saga des opérateurs économiques mourides de la fondation du mouridisme à l'orée du XXe siècle à nos jours. Après la première génération d'hommes d'affaires mourides incarnés par Mame Cheikh Anta Mbacké, Cheikh Ibra Fall, une deuxième aussi riche et méritante comme Djily Mbaye, Ndiouga Kébé, Serigne Sall, pour ne citer que cela, va tenir haut le flambeau hérité de leurs devanciers. Aujourd'hui, nos confrères nous parlent de ces références dans la communauté mouride et qui ont pour nom Mbaye Gueye, Cheikh Amar, Serigne Mboup, à l'origine de la réussite de ces hommes d'affaires, la mystique du travail prônée par Cheikh Ahmadou Bamba, fondateur du mouridisme. Terminons par le sport. Dans le quotidien du sport Stade, nos confrères nous indiquent qu'après la décision du comité exécutif de la Fédération sénégalaise de foot d'annuler la saison 2019-2020, les sportifs rufisquois ont tenu une conférence de presse samedi dernier et il en ressort qu'ils réclament le titre de champion pour Teungueth FC, leader de la Ligue 1. Et il faut aussi signaler avec nos confrères que par rapport à l'annulation de la saison 2019-2020, la Linguère de Saint-Louis va attaquer la décision de la fédération en justice. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture.